man lu ma motivé pour taxaw Banjul Side mooy lu nga xam ne moo soxal gox gi ok gox bi moom macha allah in terms of employment mooy lu ma fi def bari na yaa ngi gis job yu ma créé pour xale yi eeg si trolley yi dem na nearly 300 plus so si wàllum jigéen ñi tamit lu ma créé tamit bari na parce que jigéen ñi nga xam ne ñoo dee dem si fisis jati bi di fa jaay jëndee jën loolu maa ko créé yaa ngi gis tey maa ngi ko créé 2017 yaa ngi gis so tey jigéen yuy wàcca foofu noonu su ma doon 300 jigéen ñi nga xam ne si week bi ñoo dee dem uti jigéen jën foofu noonu tey jën boobu noonu duy doy gaay yaa ngi gis so right now tamit ubbi nañ beneen branch Mandinari bu nga xam ne pour jigéen yi buñ dee ñëw fii nii torop parce que daf dee méttee gaay soo xalaatee paas bu gaay dee fay yaa ngi gis jógee Tanje jógee Burufut nga paas ñëw ba Banjul yaa ngi gis ñaata nga fay nearly $100 ak sa pan ak yooyu nga ñëwaataat nga fayaat paas ay $500 $600 loolu su génnee sa profit bu lu ndaw ngaa jóge soo jigéen yi dañ dee sonna torop si dañ dee jooy paas bu gaay dee spend yaa ngi war a ay sa jënni yaa ngi war a def transport ak yooyu daf dee métti ak gaay torop so ñu channel beneen Mandinari bi nga xam ne yeneen satellite village yi su nga xam ne dañ dee ñëw bañ mun nañoo am foofu noonu so te ngeen ne système boobu mu ngi woog ba nga xam ne léegi fii daf dee xaw a is tuuti emu si loolu rek parce que ñun lu ma dee créer si wàllum foofu noonu bari na parce que man dama bugg a xale yi xam nga seet si man si nu ma liggéeyee man musuma nasa si wàllum liggéey parce que dama ko door si grassroots bi ñëw ba tey yëpp musuma tukki musuma dem fee lu ma am yëpp Banjul laa ko amee fii so loolu laa dee bàkkoo yaa ngi gis so musuma travel musuma dem Europe musuma dem fen tey maa ngi sant yàlla macha allah parce que lan la yëpp Banjul fii nii la so Banjul moo ñu ñor xam nañ ne fii gan yaa ngi ñëw di fi méeg ay millions si dem waaye not waa Banjul yi toog fii nii liggéey so fu ma ko amee sàccewu ma ko dem ma ko fenn Banjul fii laa ko amee amul lu ma fi deful amul jaay naa poobar jaay naa lu nekka jaay naa warga sukur taabul fii jaay naa lu nekka yëpp waa Banjul ñoo ma dooleel yaa ngi gis dugg naa si géej bi reyante naa fa ñëw naa xam-xam moo fa ñëwee ñëw naa stabilise naa fa wook na ba tey macha allah waa Banjul yi tamit xam nga créétal naa leen job opportunity bi nga xam ne xale yam faa dem liggéey tey xale yu liggéey Banjul tey bari na tey Banjul xale yëpp a ngi yëngu si affaire yi géej taluñ dara affaire yi géej rek leen tal koo mun dama seel parce que lan la ñu ngi seet si man yaa ngi gis soo gis na ne man lan la achieve si ndox gi te tey su ma waxul loolu tey ñu amoon na time bu nga xam ne maa amoon difficulties former mayoress Mam Say interim Mam Say Dawda Jones Bata yan na su sedda si kawam xam nga musoon nañoo ñëw pour daaneel suma kanting bi gars yi taxaw ñu ne duñ ko daaneel parce que dañ bugg a xale Banjul luy roy si man yaa ngi gis tey lu gaay séntu woon loolu moo am tey yaa ngi gis tey mu ngi ni hundreds of nit ñu ma admire yaa ngi gis so lan la pour Banjul so hundreds of xale yooyu noonu ñoo jóg tey ñu ne naa taxaw ma represent leen yaa ngi gis so moo tax it loolu ma jox fit te xale yaa ngi bootu suma gannaaw parce que dama fi def dara créer na employment xëyuma rek ne dama taxaw yaa ngi gis su ma legacy bu ma bil xale yi loolu lañ jël ne su ma gën a doolelee dinaa gën a def nga xam ne dina ëppale. yéen waa Banjul South seen mbokk seen xarit seen am di jàmm seen player moo gën a di wax ak yéen tey
ndax ñun ñëpp xam nañ Banjul naka la demee woon Banjul yi démb ak Banjul yi tey soo gisee tey yuut ci génn ngemba suñ honorable bi Yaya Kuyateh dañ gis taxawaayam biir Banjul ak ay jëfam yu mu def biir Banjul te ñëpp teg nañ ci seen bët man nag duma wax ci wàllu lu mu def Banjul sax waaye lu may wax mooy dama leen bëgg a wax kan mooy Yaya ndaw boo xam ne la waa Banjul la fii la dëkk fii la màggee fii la amee ay teraangam waaye seetul loolu yëpp mu jëlaat teraangam mu doon ko emale moom ak kenn ak njabootam bi mu jël ko ne dama koy fas yéene bokk ak waa Banjul séddoo ko waa Banjul saaw kon nag façon ngi kooku soo ko amee war nga ko bàyyi xel bu baax a baax te yàlla wërsëgal na ko loo xam ne tey mun na cee dunda moom njabootam ak famille waaye yëpp mu wone gannaaw ne man daal damay gis ne Banjul taxaw na Banjul dama koy yóbbu si kanam a kanam fu ma ko fekkoon daal dama ko koy yóbbu fu ko ëpp te nit amul dal ay rakaam ak ay magam Yaya tey lu mu am bokk na ko waa Banjul Yaya ci façon activités bu nekk loxo ma ngi si su jigéen ñi xewlee nga ne jigéen ñi la àndal su yuut si xewlee nga ne yuut ci la àndal su mag ñi jógee Yaya jóg na te amul fooy dugg a Banjul te amul borom xam-xam bu ko dul ñaanal ndax gis nañ taxawaayam Banjul gis nañ xol bu mu amal Banjul kon nag suñu wax du ci sori sax ñu ngi koy ñaanal rek lépp lu moo mébét pour waa Banjul South Banjul Central Banjul North yal na ko yàlla jox te xam nañ ne Yaya su amee lii place bu moo ut Banjul sa kanam ca kaw ndax ñun xam nañ éeneem Banjul xam nañ bu baax lu mu éene Banjul fu mu dugal nag benn kàddu bi ngay wax Yaya moo baax Yaya moo def nangam Yaya moo invest li Yaya moo def li lu ko war rek la def ndax Yaya tey su ko neexoon am na ñoo xam ne dañ tukki ñëw amee seen xaaj emale ko seen bopp waaye lu moo foraatu fii moom la jël boole ko ak waa Banjul yëpp pour séddoo ko ñoom kon duñu am dara lu ñoo wax rek lu di ko ñaanal rek lépp lu mu ragal yàlla na ko sori lépp lu mu ñemeñ yàlla na ko jegeñ si loolu da ngay amoon luñ cay wax jërë ngeen jëf. tey town hall meeting buy dem bu mayoress bee def ni ñu ngi ko see gërëm di ko sant so gis nga mayoress bu ñëwee create town hall bii nii tax na man tamit ma capitalise pour jigéen ñi pour affaire yi stool yi mayor ngi nii di sampa stool yi fu mu nekk nii ñu ngi ko see gërëm di ko sant léegi stool boobu noonu su paree léegi jën du yaaxooti si marché bi ku nekk soo liggéey ba wàcc nga dem denc sa jën bi waaye su town hall meeting bi amutoon ni kon dina jafe trop pour ñu leeral lii parce que mayor tey loo ko wax si town hall meeting bi su ko deful rek daf ko dee note down mu taxaw si xar si tànk tubaayam pour loolu am ñu ngi koo gërëm di ko sant si loolu waaw. gox gi moom dama gën a yokk rek comme léegi dinaa créer lu nga xam ne moo soxal gox gi for exemple tey di nga gis ne foo ñu am fish shop si gox bu nekk yaa ngi gis Habday Ward dina am fish shop Jolof Town dina am fish shop Portuguese dina am si fish shop within 90 days incha allah within 90 days loolu dinañ ko create yaa ngi gis so fish shop yooyu noonu dina create another employment so di nga gis ne fish shop yooyu noonu dinañ ñëw di leen supply ay jën te duñ sonna sax pour dem uti jën dinañ leen supply jën mu nekk sales and return ñuy responsible pour fish shop yooyu noonu soo ñëwee tamit tey soo demee si suñ landing site si daf dee métti trop parce que dina gën a yombal mbir gi parce que dañ dee seet ne mu ngi lose lot of revenue si nga xam ne city council ba nga ko use mu ngi koo lose parce que di nga gis ne léegi ba pare suñ gars yi tamit ñu nga xam ne ñoo nekk si landing site bi dañ dee jaay gaay advantage bu mag parce que di nga gis ne suñ gars yi dañoo nappi ji suñ ñëwee nappi ñëw indi seen jën yi war koo jaay mu am jën bu nga xam ne jógee na Kafountine Sénégal de ñu ñëw jaay ko indi ko si suñ landing site bi so di nga gis ne ñun léegi suñ gars yi seen jën ñu gars yi nappa pour ñu jaay ko dafa métti difficulté yooyu dafa dee am so waaye dinañ leen tegal rules and regulations su nga xam ne xam nga
council bi dina am ba pare landing sign bi dina am ba pare suñu gars yi Banjul South si xale yi ni meeg soo ñu am place si biir landing site bi parce que landing site bi soo demee dafa pour nga gis waa Banjul bu nga xam ne mu ngi yëngu foofu noonu daf dee is very rare so bugga nañoo jël waa Banjul tamit claim seen ownership wane ne comme yeneen dëkk yi soo demee Tànjee tey di nga fa gis gars yi waa Tànjee ñoo xam ne ñoo responsible seen association bi am nañ fi waaw association bi tamit bu nekk landing site dina ñëw boole si waa Banjul yi mu gën a takku so di nga gis ne dinañ create another employment